asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo bernde ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission tey nag dañ leen di indi recette bu gaaw boo xamante ni moom la ñu bëgg a defar incha allah donc mu nekk croquette de poisson et de crevette boo xam ni dañ ko pané ak coco bu la neexee nga def chapelure mais man coco laay def ak fromage donc pour loolu nag dinañ soxla suñuy ay ingrédients donc li ñu am mooy dama am variété de jën donc dama am 3 variétés de jën ndaa jël bu la neexee su fekkee ni da nga am benn mun nga ko utiliser dinañ soxla crevette aussi mi ngi noonu ma dagate dinañ soxla aussi li nga xam ne moom mooy suñu coco râpé bi nga xam ne dafa wow sans sucre la même boo amee bu tooy c'est bon nga jël sa coco daal di koy râpel sa bopp dindi ngacc ndox bi ba mu jeex ba nga xam ne kii bi kese moo siy nekk chair coco bi kese moo siy nekk bu ko defee nga mun ko utiliser dinaa soxla aussi fromage donc daf fi nekk soo ko amulee c'est pas grave du tout dinañ soxla nen dama ko fàtte indi dinaa soxla nen dinañ soxla aussi li nga xamante ni moom mooy suñu oignon poivron ak tuuti persil sel ail mélange d'épices ak aussi poivre noir donc tey jii ak tuuti diw donc maa ngi xool ndax huile de coco laay def wala diw normal bon on verra loolu daal la ñuy soxla tey donc sans plus tarder duñ def rek lu dul ànd ak yéen si waañ wi bismillah. Voilà comme je disais tantôt fi mu nekk nii damay débarrasser nii tuuti. donc subhanallah damay pousse nii daal di jël sama kii robot bi dama si doon wal sànq donc aajowul ma koy raxas donc li may njëkk a commencer mooy suñu oignon yeeg bagage yooyu loolu laay njëkk a commencer voilà oignon ak poivron laa fi defaroon donc moom laay continuer dama doon defar ay nokkos yooyu voilà donc damay jël lii bismillah soxlaw ma ko purée ba mu mokk dama koy def ba mu sew mu mel ni lu ma ko fejetal ba mu sew comme ça mu mun a dindi ndox bi bu ko defee ma jël jën beeg kii bi ak crevette bi comme def ko fii aussi voilà voilà léegi dañ koy ñëw transvaser dama koy def ci kii genre tame bu ko defee ndox bi di siit le temps ñuy def yeneen affaires yi incha allah. lii lañ soxla mu dañ bëgguma mu nekk ci kii bi comme defuma chapelure defuma farine defuma dara dama bëgg moins de ndox possible moins de liquide bu doon kii def chapelure nag moom lii yëpp du ko jar day ñëw rek def mélanger yëpp voilà gis ngeen li ma ci génnee comme liquide pour le moment donc ñu ñëw looloo tax ma jëloon kii bi jën bi aussi def ko ci tame donc jën bi li ma am fii comme li ma leen wax crevette baa ngi nii saumon tilapia ak aussi flounder moom laa fi yore woon donc ku nekk rek li nga yore moom ngay def man dama bëgg mélange bi yépp nga xamante ni damay am oméga yi nga xam ne dama ko soxla yépp oméga fatty acide yi nga xam ni dafa baax ci suñu wér-gu-yaramu xol ak yooyu donc loolu moo tax may utiliser surtout saumon bi donc ñu bàyyi ci xel aussi ak crevette bi aussi gis ngeen crevette yi dama leen jël rek dagg leen ci digg bi gis nga juste parce que bëgguma ko mokkal ba mu mel ni comme bu ma doon defar boulette non non dama bëgg mu am toujours moom tamit ay bët mu xaw a mel ni lu ko fejet mais pas mu mokkal ma ko ba mu mel ni tey jii dama doon defar kii
comme li ma wax sànq boulette parce que bi ñuy defar boulettu jën bi ak crevette bi noonu la ñu defoon mais tey ce sera un peu différent incha allah donc ñu xool lu ñuy def bismillah. ku amul robot par exemple da nga koy fejet ba mu sew mais dafay jël temps quoi pour man moo tax may def nii. voilà. gis nga déjà mu ngi dangal boppam saa nga def ci dara. ngeen gis ma d'habitude même su may defar boulettu jën aussi du may tàmm di def ay chapelure yooyu. voilà gis nga su la neexee nga def ci nen su la neexee nga bañ ko ci def soo ko yorulee. daal di indi nag suñu kii yi assaisonnement yi. dañuy def laaj ba mu saf nag quand même. voilà ñu def suñu mélange d'épices assez généreusement def tamit suñu sel. voilà su la neexee mun nga dolli poivre noir waaw man sama persil bi fàtte naa ko de mais bon c'est pas grave dama ko fàtte woon boole ak jën bi moom laa bëggoon boole mais bon li tax ngeen gis ma def tuuti persil parce que li ma leen wax sànq dama xam nga soo utiliser ay ingrédients yu xaw a kii yu nuñ koy waxee yu délicat comme lu mel ni ay saumon ay crevettes ak yooyu bëggoo loo xamante ni donc day compétir ak goût yi donc da nga bëgg goût jën bi soo jëlee sa xaalis dépensé ko ci affaire yi donc da ngay bëgg lii nii jën beeg yooyu ak crevettes yi seen goût yi nga xam ni naturel moom la ñu am moom ngay bëgg muy gën a feeñ que par rapport ak yeneen ingrédients yi nga xam ni moom nga ci yokk nag. bu doon ay jën yu xaw a lewet comme nga ne par exemple du ma ne lewet mais ñoom loo def ci ñoom ñu jël ko comme lu mel ni ay tilapia ak yooyu loolu bu boobaa mun nga jouer ci ingrédients yi bu baax a baax a baax donc def lu la neex ci biir mais lii saumon beeg yooyu donc il faut ñu def très attention parce que man moom laa bëgg ñu gën leen a ràññee que yi nga xam ne moom laa def ci biir donc nii la ñuy def mélanger après daal di ñëw nag jël suñu kii jël nen bi badigeonné ko daal di teg fële bu ko defee ñu commencé mën a def suñu panure bi incha allah. bala ñoo def loolu yëpp sax fàtte naa ñu dolli fii tuuti jël tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy fromage bi bismillah voilà tuuti rek. voilà ñu yeggale ñëw defar suñu station pour def panure yeeg yooyu voilà gis ngeen benn nen laa jël nii donc du ma def nen bi yépp tuuti rek laay def fii bu ko defee duma fi nekk di defar ay nen fii pané fii ak yooyu jën bi ni mel nii baax na assez donc moitié laa jël te en attendant voilà je pense que mën naa def sax restant bi ok donc benn nen laa def comme li ma wax rek bu la neexoon mun nga ko bañ a def bàyyi ko noonu voilà ñu jël kii beeg chapelure bi teg man lu tax ma koy tuddee chapelure rek coco bi ak fromage bi voilà bu la neexee nga def ci say ay assaisonnement ak bagage yooyu noonu mais baax na man pour man tey jii comme li ma leen wax rek voilà
léegi nag nga commencé ku nekk yaay xool noo bëggee forme bu la neex nag nga jox ko moo xam circulaire moo xam ovale yaay xool yi su ma neexoon ma def nii def ko ay paris comme burger bi mooy gën a jàppandi si ñu bari parce que doo si nekkante di def ay di ko régler ak yooyu pour mu ovale ak yooyu ki nga xam ne par exemple moom dafay xool lu muy lekk comme ay côté cholestérol ak yooyu bëggul utiliser nen wala jaune d'œuf bi daf koy séparer mu bati blanc bi kese mu def ko ci biir sinon mu bañ a def nen ci boppam voilà donc mu ngi nii dañuy daal di ñëw rek après wan leen gis nga li ma defar nii lii nii yëpp duma ko kii duma ko togg tey donc su ma neexee mun naa ko jël ma congelé ko wala ma def ko ay kii paris nii daal di koy congelé nga xam ni chaque fois bu ma soxlaa rek damay génnee quantité ba pare bu mu koy kii conserver dama koy def ay portion nga xamante ni saa yu ma ko soxlaa rek li ma portion bi nga xam ni moom laa quantité bi ma soxla moom laay dem génnee ko sinon bu fekkee ni par exemple defuma ko dama jël jën bi nii rek denc ko leneen li nga xam ni laa mun a def mooy tey jii su ma bëggoon defar boulette rapidement mun naa ko gën a mokkal tuuti yokkaat si tuuti ay persil ak affaire yooyu noonu sama boulette pare na donc daal di koy dank def ko ay boulette yooyu yëpp mu ngi nii dafa versatile ba nga xamante ni macha allah. voilà donc gis ngeen damay def tuuti huile de coco bismillah ak tuuti beurre ku bëgg nga def beurre ku bëggul nga bañ ko kii nga bañ ko def bu la neexee nga def huile kese su fekkee moom nga am voilà donc ñu daal di jël suñu paris yi bismillah wàññi gaz bi teg ko muy def ndànk-ndànk bismillah voilà nii lañ koy bàyyi muy def ay affaire am ndànk-ndànk après ñu ëlbati ko bu ko defee ñu nettoyer en attendant muy def bagage yooyu yëpp. voilà mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow yaay safoo Chez Bilo seen recette mi ngi woon nii ñu indiloon leen tey ji nga xamante ni dafa nekk recette bu gaaw laa la wax nga xam parce que amul dara daanaka loo si togg leneen lu bokkul ak suñu croquettes yi donc mu ngi nii ñu defoon ko pané ko ak li nga xamante ni moom moo nekk kii bi coco râpé bi nga xam ne amul sucre ak aussi tuuti fromage parmesan ngeen gis ko mu nekk nii amul ku koy xool te du ko bëgg a essayer donc mu ngi noonu su ngeen amee ñoo xam ne bëgguñu jën sama sister xam na boppam ci New York lii moom defe naa ni dina ko nangoo essayer incha allah sister Hadijatu donc mi ngi noonu nga xamante ni da ngeen di def rek noppi jàpp seen njàmbur donc ñu daal di leen wan quelques yëf yi nga xam ne mun nga ko booleek moom su fekkee bëggoo togg ay sauce tomate yooyu noonu sauce soble bu am tomate yooyu nga def ngeen gis suñu kii bi mayonnaise bu composé bi nga xamante ni dañ ciy def ay bagages yooyu noonu toujours da leen ko xool ci suñu recettes yi dinañuy def des fois mayonnaise simple wala mayonnaise yoo xam ne dañuy daggate ay cornichons ak ay xeet googu def ko ci donc moom moo nekk ni mu am fii ketchup pour ki nga xam ne bëgg na def ketchup par exemple comme lu mel ni xale yeeg yooyu ñu am fii li nga xamante ni moom mooy sauce ñokmaan bi nga xam ni su may defar neem généralement moom laay def wala ma jël aussi suñu kii
shrimp crackers yi mooy crevettes yooyu nga xam ne dama koy rouler ak feuille de brique yi donc sauce bi laa siy def c'est juste pour vous donner une idée que ni y a tellement de multitude de choses yoo xam ne mën nga ko def ak moom sans pour autant tax nga fanaan si waañ bi wala lenn lu munti doon donc si suuf ma def fa salade aussi comme toujours rek comme d'habitude damay am salade si aile bi donc moom laa koy booleel bu ko defee lii nii ku mu neex nga lekkee ko nii donc bu la neexee nga def ko sandwich si mburu wala nga def ko ci ay pain arabe ak affaire yooyu noonu mooy pita pocket yi surtout mooy yu am poche yi donc defaroon nañ ko ba wan leen ko fi donc yooyu noonu dafay neex si biir loolu nga tartiner si mayonnaise bi affaire yooyu noonu dugal ko si def say ay soble yu ñorul ak xeet googu noonu macha allah donc loolu moom dina neex loolu donc tey jii lii moo nekkoon recette bu gaaw bi nga xam ni moom lañ leen indiloon di ko jox nag képp ki nga xam ne rek moom mooy safoo chez Bilo plus particulièrement les grandes dames daal di si tànn sama sister Khady Kane maa ngi koy jox di ko jox aussi sister Khady Ndiaye ñu ngi leen koy jox aussi di ko jox aussi Tamari Relax donc amin pour les prières donc di ko jox aussi Evlish 99 moom aussi jox nañ ko Bintu Kanouté ñoo ngi ko koy jox aussi di wax ni saa yu ma defee friture boo xamante ni dama def pané par exemple yow su la neexee mun nga def pané bi à base de farine de blé su fekkee moom moo la gënal donc loolu noonu beneen kii la aussi tey jii ñooñ lañ jox recette yi di leen wax ni essayé leen ko neex na gaaw na te aussi ku nekk dina si gis boppam di leen wax ni bu leen fàtte di partager vidéo yi di ko liker mais aussi su amee ki nga xam ni mu ngi seetaan te abonné wul mu abonné parce que noonu ngeen di ñu mun a jàppale comme ça ñu ñuy suggérer ñeneen bu ko defee dañuy gën a sawar sax laa la wax nii si di defar vidéo yeeg bagage yooyu noonu donc mi ngi noonu ñu ngi koy bàyyi daal seen loxo fi mu nekk nii yéen la ñuy ñaan ngeen fexe ba ñu tasaare suñu ay vidéo bu baax a baax ñu ngi leen koy ñaan ngeen jàppale ñu si côté boobu noonu donc di leen jox dig daje ba beneen ak beneen xeetu recette di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah